sénégalais Barthélémy Dias ba mu demee ca kanamu yoon dañ koo débouté fi mu nekk nii cour suprême la ak ji moom ak avocat ya Cheikh Omar Diagne remplacé nañ ko keneen nekkatul fa mu nekkoon ca poste bu mu yilifoon waaw loolu politique ku jégaa ngi gën a dëgër loo foog ne amuñ fi ñu ngi gën a taxaw ñoom fi mu nekk nii pare pour affronter lépp kawteef moo am kon ci bisub 31 décembre dafa am benn xale bu jigéen bu tudd Jaari am fukki at ak ñaar benn waay bu ñu refoulé Europe am fanweeri at ak lu topp moo ko tëjoon ci ab néeg doon ko bëgg a wiyoole ci enquête bi li mu wax xale ba lànk mu xeex xale ba rey ko def ko ci ab beñuwaaram bisu 31 décembre la xale ba tàggoon seen kër ne day dem leewi ab néewam daal ka doon bale xëy fajar ga gis lii de ñaaw na douane def nañ exploit bu kenn musta gis waaw fànn woo xalaat ASP yi aaye nañ leen tali bi laaj permis yooyu moom nekk nii fini julli tubaab waaw kay bonne heureuse année bonne santé bonne ananas ñu yendoog jàmm sama gaay